ma ne waaw ñoo jàpp si combat bi Omar Touré la. Fallou Touré borom Tilène Fallou ñu Touré lay woo nga Fallou ñëw Touré jàpp la. si comprendre nga waaw. comme woote nga pare rek bàyyi ko. xam nga kii am na loo xam ne comprendre nga du cër quoi. comprendre nga man tey su ma neexoon mu laal du ma laal. bàyyi ko woote nga pare bàyyi ko mu woote. waaw mais dañu respecté ñu. bu yow wooteel waaw barki yàlla. waaw d'accord bàyyi. bu yow joxuma la cër. waaw bàyyi ko mu woote. xam nga ñu ngi woo Omar Touré xam nga di woo Beyna Touré xam nga borom Tëngéej di woo Omar Touré xam nga di woo Fallou Touré waaw comprendre nga waaw di woo tamit Beyna Touré bu baax a baax waaw. Omar ak Mour waaw ñu ngi leen di woo comprendre nga maa ngi woo Laay conteneur waaw di woo Ousseynou Kanté xam nga pour mu jàpp si combat bi waaw di woo Mamadou Diakha bi ne ko pour mu jàpp si combat bi waaw di woo tamit Ousmane xam nga waaw Ousmane Touré borom Touba ñu ngi lay woo pour nga jàpp si combat bi Ibrahima Diakha bi ñu ngi lay woo pour nga jàpp si combat bi waaw Mame Mbaye borom Canada ñu ngi lay woo suñu papa ji pour mu jàpp si combat bi waaw Kumba Gueye waaw Kumba Gueye ñu ngi lay woo pour nga jàpp si combat bi Nino ñu ngi lay woo pour nga jàpp si combat bi xam nga Kara Mboto ñu ngi lay woo pour nga jàpp si combat bi waaw di woo Bamba Fall xam nga Cheikh Ba xam nga waaw Ousseynou Ly xam nga ñu woo ñëpp Malado Sow ñu ngi woo ñëpp comprendre pour ñëw jàpp si làmb ji quoi. jërëjëf incha allah waaw. jërëjëf kontaan naa ci moom bu baax a baax dama ko fàtte. waaye maa ngi woo chef Lébu maa ngi koy woo si combat bi baax a baax di woo Cheikh Zam ñu jàpp si combat bi baax doole ma xam ne doomu Tëngéej mooy génn di ñaan yàlla may leen ndam. ayca yóbbul ma yaaw jàll. yow dooleel na la yóbbu Fass wala Gris Bordeaux non gars yi dañ laa namu waaw foog ngay bëre. jërëjëf yaaw Sam yóbbul Sam Fall. doy na daaneel nañ bi yàgg tëwal Sam kaay Sam na nga def. alhamdulilah maa ngi fi kontaan rek. yaa ngi ci jàmm. auzu billahi mina shaytani rajim bismillahi rahmani rahim. barke Serigne Bamba borom yëpp Bamba partout jërëjëf Lamp Fall jërëjëf Serigne Saliou xale beeg yàlla beeg jërëjëf Fallou Ndiaye la batterie tous les chanteurs tous les gens bas ici dans la CNG buur rek gaynde rek. gannaaw bu ma sant yàlla di sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam di sant sëñ Abdou Karim Mbacke borom wax la raw na sama sëriñ Ablaye Wade di ziar nag Fallou Ndiaye bu baax a baax ndaxte sponsor yi vraiment nekk nañu sponsor yoo xam ne ñuy jàppale lamb rawat na Zator kon boog Baye Ndiaye sa Zator bi yàlla na yokk ci réussir bu la neexoon lem sa kaaka def tu toogee neemee defoo loolu di ziar nag sponsor yëpp nga xam ne ñoo ngi jóg pour jàppale Fallou Ndiaye yàlla na yàlla jàppale nag rawati nag dama bëgg nag waa san sam sëriñ Ablaye Wade bu baax ko koy première waaw gannaaw yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaari waajur Ablaye Wade mooy première si yaawu jaam waaw di ziar nag Karim Wade ak geste ba président Diakhar Diomaye Faye def fële Qatar maa ngi ko ñaan yàlla réew mi yàlla na yokk te réussir di ñaan réewu Sénégal dana yokk te dina am alwa dina ñu am avancement di ñaan nag président Djibi Wade ay seen ñaari tali maa ngi koy woo si combat bu baax di woo nag ndeysaan as ndo borom ndikku maan waa Guya transport waa Koutiou ndikku maan ak waa original ñoom ñoo maa ngi si woo rawat nag waa Boune waa Ari Yawja di woo nag grand CBS jaay côté yabu yàpp ak grand baro
di woo waa Are Yaawu Dial waa Pikine waa Boune waa Dalifort waaw kii sama fal ki yàllaa ko tudd yàlla doo ko dimbale ndax xam nga man bëri dóor sax laa jàppoon combat bi sama diggante ma ak moom CNG am lu ñu wax ak moom waaye nag lu ma wax ak waa États-Unis MMA lay doon sama diggante ma ak moom fii le 22 décembre kii bu arbitre pour mënu maa jaaxal 2010 daan naa benn tubaab devant kanamu Bécaye Mbaye kuunu kon man lu ma dal beneen daf may dalaat moo tax kii bu arbitre pour non dinaa la bëri la ba nga xoox ma daan la moi je dis toi quand arbitre il fait défi pour moi je suis le fait le déplacement gauche droite après moi je suis venu là-bas dégg ma moi je dis quand arbitre fait le pour moi je suis le fait le déplacement gauche droite moi je suis venu là-bas ragale ma loolu ragaloo loolu yow après ngay comprendre yow sama faar si li fii laa koy wàññee yow on va voir. kay jël quoi. yow man kala man. arbitre pour on va voir. ceinture bi kay jël. dama lay duma dama lay daan. ceinture bi kay jël quoi. dama lay je suis le manger toi. moi je suis le manger toi. dama lay dama lay coob. am na problème yow. dama lay moi. non rien de problème ndaxte moi n'est pas de manger le pot et le copine mais moi. di ngeen gis lu ngeen mosul gis. non moi je suis le manger. di ngeen gis mosul man tubaab doof la. man tubaab doof la yow. c'est pas grave ça. moi je suis le manger toi. pare nga pare nga. il est grand combat toi et moi sama Fada Yaawu Dial il est grand combat toi. pare nga. non toujours moi je suis prêt. Ready or not, here I come. Yes. You can't hide. Yes. I'm gonna find you. Hey, Sénégal, Yaawu Dial, Sam Fall. Moi je dis se frapper là-bas. Après moi je parti à États-Unis, moi je frappe toi Inch'Allah. Hey, pas de problème. Avec frappe, sans frappe, c'est pas de problème. Man parana bu yàgg. Long time ready. Après je comprends yow. Après toi je le fais le comprendre Inch'Allah. Yeah, Inch'Allah. Parce que moi n'est pas de manger le pot et le comprimé. New York, London, Paris, partout. Non, c'est pas grave. Pas de problème. Après toi et moi MMA. Hey, combat on bi. toi et moi MMA. Hey, écoute. Non, pas quoi. Combat bi c'est dans la 5e dimension. Oui. Combat multidimensionnel. Oui. Sans pour, Oui. sans haine, Oui. sans avarice. C'est pas grave. Mbégte lamb mooy lii. Inch'Allah, mais c'est pas grave. Mbégte lamb rek. Moi je suis le frappé un tubaab. C'est pour toi, mais le deuxième c'est toi. Ah, ok. Si, parce que moi n'est pas de ragal. mais Moi, n'est pas de ragal. man tubaab dof la. Non, oui, si. Tubaab bu dof la. Non, dof nga. Ah, Man, dama lay topp. you ain't never met a honky like me before, yo. One of a kind. Hey, buddy. Il fait du fait c'est venu à Zador. Et tout le sponsor, là-bas, moi, c'est parti et toi, à New York. Moi, je suis majeur toi. Allons, ñoom far. Non, Ñoom far. On est Après toi, ensemble. je suis le fait de comprendre. On est ensemble. Regardez ça. On est ensemble. Regardez.